xam ngeen ni alxuraan fa ngaa ñu tarixa alxuraan nee na bu leen topp tarixa yi yàlla mu ne wala tattabiu subula bu leen topp tarixa yi yonent bi salaa salaam ñaar la fi bàyyi na ngeen ci tënk muy alxuraan ak sunna. bismillah barke borom Tuuba xam naa ci lu gàtt rek ñu ñëw leeral waxi fenkat bii di marocain nga xam ne moom wahabis yi yëpp ci fen la ñuy jaamoo yàlla te tey yàlla suñ borom la fenal ne yàlla dafa ŋàññi tariqa daal di indi wala tattabiu subula bu leen topp ñall yi moom ñall kon subul tariqa la ko firee ci mën a fenam de te bu doon nangul nañ ko ko sax te firiwul loolu de bu doon nañ ko koo nangul subul ñëw na feneen yàlla tagg ko boo demee ci suratul maida yaa ahlal kitaabi xad jaakum rasuluna yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa yaafu an kathirin xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabum mubinun lu ca yàlla teg yahdi bihi law man ittabaa ridwanahu subula salaami yàlla dina orienté ñi nga xam ne dañuy topp yoonu ngërëm teg leen ci suñ yoon yi nga xam ne ñoo yoonu mucc yi subula salaam baatu subul la yàlla utilisé bu dee subul tarixa lay tege kon koy foofu yàlla da ko fee tagg ak feneen walladina jahadu fii naa la nahdiyannahum subulana ñi nga xam ne dañuy jihaad di góorgóorlu ci ñun yàlla dinañ leen orienté ci suñuy yoon baatu subul la utilisé foofu bu dee subul tarixa lay tekki kon koy yàlla tagg na ko feneen te subul tekki bu tarixa de yàlla day tudd tarixa mu leer ci alquran inna alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla te wahabis yi ci lañ bokk wal walamu ñuy tooñ di tooñ seen bopp di tooñ jullit ñi di tooñ lam yakuni laahu li yaxfira lahum yàlla nee na du ma leen jéggal wala li yahdiyahum tariqan du ma leen orienté ci tariqa kon wahabis mënta bokk ci tariqa parce que dafa weddi yàlla ba pare day tooñ wala tariqa safara rek la ko yàlla mën a yóbbu moo tax mu ne illa tariqa jahannama loolu tariqa safara xaalidina fiha abadan ñu sax foofa ñoom wahabis yi wa kaana dalika ala llahi yasiran boo ñëwee ci seeni téere yi yéen maa ngi nii ci addurar asaniya fi ajubati najdiya famille Mouhamad Ibn Abdul Wahab ñoo ci bind ab lettre famille bi yëpp ne kenn amul droit wuuteeg tariqa alu cheikh maa ngi ci volume 14 boo ca demee page 374 fa la lettre ba tàmbalee gis nga boo ñëwee page 374 lettre bi famille Mouhamad Ibn Abdul Wahab bépp alu cheikh ñoo ko bind ma ngi tàmbalee ci min Hasan ibn Husayn wa Saad ibn Hamd ibn Atiq wa Sulayman ibn Sohman wa Salih ibn Abdul Aziz wa Abdirahman ibn Abdul Latif wa Omar ibn Abdul Latif wa Abdullah ibn Hasan wa Muhammad ibn Ibrahima ibn Abdul Latif wa kaafati ali cheikh ak mbooleem waa kër cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ila kaafati ixwanina min ulama in najd jëm ci suñ mbooleem mbokk yi ci borom xam-xam yi najd dëkk bi nga xam ne yónnent bi nee ne béjjënu seytaane fa lay soqeekoo te yéen fa ngeen soqeekoo wa ixwaani himul muntasibina ak jëm ci seen mbokk yi nga xam ne ñooy askanoo ci daawa bi di askanoo ci tariqa bi sallamahumullahu taala yal na leen yàlla muccal wa hadaahum mu gindi leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. boo demee page bi ci topp 375 nee nañ wala yanbaghi li ahadin min annaasi al-udul an tariqati ali cheikh yellut wala yanbaghi du yell li ahadin ci kenn min annaasi ci doomu aadama yi ci nit ñi al-udul an tariqati ali cheikh wan ginnaaw wala ngay juuyoog tariqa waa kër Mouhamad Ibn Abdul Wahab kon yéen ab tariqa ngeen yor te da ngeen a sadik nee ngeen kenn wërta juuyoog tariqa boobu dégg nga rahmatullahi alayhim yàlla na yërmande yàlla nekk ci ñoom wa muxaalafatu mastamaru alayhi min usuli diin ak di wuuteeg li nga xam ne ñoom loolu lañ saxal ci wàllu usulu diin dégg nga fa innahu naka tariqa boobu siraatul mustaqim mooy yoon wu njub yi tariqa alu cheikh tariqa Mouhamad Ibn Abdul Wahab nee nañ mooy siraatal mustaqim alladi man xaada anhu tariqa bi nga xam ne ku ko juuyoo moom faxat salaka tariqa ashaabil jahimi yow soobu nga tariqa waa safara kon kay tariqa mënut a ñàkk yéen ci tariqa ngeen ne ndax yow booy tegtaloo saa su ne ci ñoom ngay wax on say miin nee na ak bun baas nee na ñu sànku ñooñu léegi bu dee tariqa yàlla da ko tere looy wax ci bii lii mooy wahabi dañuy fen rek nëbb seenub tariqa bëgg a jiiñ yeneen tariqa yi bokkaale wala ñu naan yàlla da koo ŋàññi te yàlla waxu ko fenn lii daa bokk ci màndargam xawaari mooy di jël loo xam ne nii ay fen la wala loo xam ne nii dafa jëm ci ay yéefar di ko yóbbu ci ay jullit di ko saxal ci ñoom loo xam ne nii ci yéefar yi la ko yàlla wàcce ñu koy yóbbu ci jullit ñi jërëjëfe borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa Oustaz ab dongaa ngi nuyoo tey jaare bu baax tey moom li ma bëgg mooy nga net li boo xam ne dara du ci leer daal te na sérieux waaye bu ci dara leer mooy na ko net li ba noppi te dara du ci leer dama koy waxtaan nag ci samay nattukaay li ma jàpp ni moom nga gën a bëgg di ci wax
yi nga xam ne yow moom nga gën a bëgg di ci wax moom laa bëgg nga waxal ma ci tey moom dama fi nekk di jéem a reetaan ndax su ma ko defee nit ñi war nañoo dal sax lii ma dama koy dagg nañ tàmbaliwaat reetaan war ci am ndax wax naa ne man nettali bi danga ko war a def mu sérieux kon man sama jiy bopp man war na maa sérieux reetaan yooyu effacé naa ko aca dikkal. benn jigéen mën nga ni mooy ñeenteel ci laaj bu mel noonu mu laaj ko ne ma oustaz man day daa am lu ma dal te ba léegi mi ngi ci sama xol bi sama xel mi mayuma jàmm mayuma salaam muy ne dama moy sama jëkkër waliyaadu billah mu soxna si mu ne dafa moy borom këram moy boobu mu moy borom këram loolu jàpp na ko ba fu mu toog loolu lay xalaat mu dem ba jàpp ni pour mu am jàmm il faut mu wax ko borom këram maanaam il faut mu wax borom këram rek ne ko man dama laa moy ma ne ko loolu du solution mu ne ma ndax su ma tuubee yàlla dina ma baal barki démb la même chose benn góor wax na ma ko nee na ma sama jabar daf ma moy ma nit ma moy ko waliyaadu billah waaye bi gën a yéeme mooy benn soxna boobu ma ci gën a yéem mi ngi bitim réew mu ne borom këram dafa indi moroomam ci kër gi di moy ak moom it mu mer génn ngir fay comme li borom kër gi def mu def ko moom it maanaam fay yu quoi moom it mu dem pour mooy. waaw jërëjëf oustaz defe nga ko ni ma ko sàkko woon de mooy dara leerul de moom kenn ko ne daal lam la wax waaye indiloo ci kenn solution te man nag fi mu doon la maa jàpp kurus waaw fi doolu kon baax na dégg naa lay wax waaye ñi nga xam ne rek ni ma ko sàkko woon defe nga ko noonu mooy dara leerul waaw dara leerul waaw. kon mu wax laa ilaha illa allah muhammad rasulullah kon du ma ko sax tontu ndax du ma ko nawloo ndax damay ni domaine bi mu dugg du domaine am ndax du jullit sax bay wax ci beneen lu dul domaine am waaye comme wax na laa ilaha illa allah naa am jort bu rafet rek ne jullit la waaye moom oustaz Omar Sall dama koy fàttali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na min xusni l islaami lmari tarkuhu ma la yaanihi jullit bokk na ci lii rafetal sa diine mooy lu sa yoon nekkul nga génn ci waxaat na tamit ni al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci sa loxo ak ci sa làmmiñ te wolof sax da koy leeb ni wax bu ñaaw dëkkul fu mu jëm fu mu jóge mooy cosaanam Oustaz Omar Sall santal yàlla te nga sant sëriñ si ndax ñoo tax sa sëyu ndey ñu takk ko ndax ñoo tax diine lislaam nga jot ci Oustaz Omar Sall xamal ne Cheikh Ahmadou Bamba munoo fexe ba duñu ko bëgg wallahi wa tallahi munoo fexe ba duñu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Sidi El Hadj Malick radiallahu anhu munoo fexe ba duñu ko bëgg Oustaz Omar Sall Cheikh na Cheikh Saad bu munoo fexe ba mu bàyyi bi ñu def suñu diggante ak moom duñu wér ñun Cheikh na Cheikh Saad bu pour sax nga xam ni duñu la tontu ci xam-xam wala ci lu rafet dañ lay wax ni Cheikh na Cheikh Saad bu doon day dugg safara googu mooy suñu àjjana pour nga noppalu Oustaz Omar Sall bu fekkee da nga bëgg a def daawa te ñu ngi la ci encouragé de defal daawa ndax ballighu anni walaw aaya la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mais ñu ngi lay redressé di la wax ne daawa boo koy def da nga koy def ci ki nga xam ni gëmul yàlla gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz Omar Sall jàkka yi fi nekk ak zaawiya yi fi nekk yëpp ahlu tasawuf ñoo ko fi def Oustaz Omar Sall diine l'islam bu rafetee tey ahlu tasawuf ñoo tax Oustaz Omar Sall bu dee Senghor jaar na ci Sénégal te teewul jullit yi gën fi bari ahlu tasawuf ñoo tax Oustaz Omar Sall innama almuminuuna ixwa waslihu bayna axwaykum bu dee gëm nga ni bëgg nga yàlla bu fekkee gëm nga ni diine l'islam ngay wooteel bëggalanteel ak say mbokk jullit
xamal ni nag góor googu nga laal moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel nga xam ne xamoo ko benn histoire bi ngay dingat jurul Cheikh na Cheikh Saad Bou du histoire boobu ci la Cheikh na Cheikh Saad Bou ñëwee kooku rakk la ci Cheikh na Cheikh Saad Bou pour ñu leeralal la beneen bi Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin Oustaz Oumar Sall dafa jur téeméeri góor yooyu fu nekk nga dugg fu ne pour tasaare diine l'islam demal Casamance Cheikh El Mahfou doomu Cheikh Abba doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel a ngi foofu demal Maroc ka doon xeex ak tubaab yi ngir diine bañ a perte valeur am ñu koy wax Cheikh na Cheikh Mouhamed Madayni Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel la ko jur moo ko jàngal moo ko yar ñëwal Sénégal ñaata ceddo la fi Cheikh na Cheikh Saad Bou defar waxuma tuubal de defar ba ñuy jàngale diine l'islam Oustaz Oumar Sall ñun li ñu lay wax mooy mag bu amee sutura moo ko may boppam comme li ñu sunu maam jàngaloon rek waqiru shayba walaw kana abda na ngeen ormaal borom béjjaaw même bu dee sax jaam la comme yow doo jaam te am nga béjjaaw dinañ la ormaal waaye dinañ la xamal ni Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin du sa moroom du sa moroomu ndey du sa moroomu baay kuy sa moroomu baay du moroomam li nga war a def mooy nga ñëw ñu may la ay téere Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin nga jàng ci. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur